Salam guys, c'est le berger Hightech. Alors tey le résultat green card yi di génn question yi bari na woon trop à partir de 16h. Alors dinaa leen woon nan ngeen di def ba vérifier ko ci li nga xamante ni moom mooy site DV programme bi. Pour commencer dafa am benn reçu bi nga xamante ni moom lañ la joxoon mooy reçu bi nga xamante ni moo nekk nii reçu boobu ci la ñu bind information confirmation number bi et cetera les confirmation number boobu mooy numéro de confirmation moom ngay bind quelque part wala nga copier ko su fekkee da nga ko dencoon léegi après ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy plateforme bi fu ñu koy vérifier dinaa def vidéo léegi 16h aussi dinaa defaat vidéo ak vrai numéro de confirmation number bi nga xamante ni nañu permettre ñu xam résultat yi bu affiché woo nan lay mel acca nañ leen dem seetaan vidéo bi. Alors copier nañu numéro de confirmation number bi ba pare donc dañuy dem ci site bi dvprogramme.state.gouv ñu valider. Alors yaa ngi ci site bi instant bi ñu ngi lay wax période entrée pour DV 2024 bi bi nga xamante ni mu ngi commencé woon le 5 octobre 2022 ba novembre 2022 commencé gul heure bi donc 16h lay commencé normalement léegi ñi nga xamante ni 2023 la ñoon mun nañu xool c'est la même chose bu commencé check statut ngay bës parce que fii 2024 lañ fiy bind après nga bës check statut boo bësee check statut nga xaar boo xaaree donc tu vois nga bës continue boo bësee continue lii la lay indil fii ngay def number de confirmation donc dama jël benn numéro de confirmation au hasard nga def coller nii lay demee après fii last family name mooy sa sant bi nga bindoon ci reçu bi ak année bi nga judd par exemple 1988 après nga dugal code bi boo dugalee code bi 9M 6XR nga bës submit nga xaar ñu affiché la ko donc instant bi dara du affiché wu erreur lay la koy considérer parce que numéro bu existé wul la numéro 2020